màggal bu daan ñëw dama naan suñ kër rek lu mu dee dépense ma. asalaamaaleykum waaw sëñ Alpha. waaw. man yow yaa sama sëriñ. waaw saa jaajëf. yow ak Ousmane Cissé ak Mourtala Gueye ak Younous mi man yow sama sëriñ. tey nag ma wax leen histoire bu garaaw man na butu man sama peuple dama koy bàyyi normal man dama lay Alpha man damaa dofoon xam nga dofoon man damaa dofoon yaa ngi dégg. barki alxuraanu karim man yëkkati naa plus de 4 millions 500 jëndal ko oto sama sëriñ. màggal bu daan ñëw dama naan suñ kër rek lu mu dee dépense maanaam 4 jours màggale lu mu dee di nga fa perte 1 million 500. billaahi wóor na yàlla mais bi ma demee ba affaire yi xaw ma lu may nirool sëriñ bii ngeen di wax man dem naa fa am na benn année ba xam bi muy doog a toog am na benn année ba xam boo fa demee waa ji ma dugal ci kër sëñ bi pour ma gis yaara xam nga ñaata laa fay waa ji ne ci buntu bi rek laa la wax de 25 000 laa ko jox pour mu mën ma jox maanaam pour mu mën ma faciliter pour ma gis sëriñ bi nga xamante ni winkul lay doon man ak moom. pour nga mën a dugg. ki nekk ci buntu bi rek waxuma la sëriñ bi moom rek moo nekk ci buntu bi setam la xaw ma doomam la xaw ma je ne sais pas jarbaatam mais bi ma ñëwee ba toog ba xalaatal affaire yi laa xam ne man mii man damaa koom barki alxuraan karim billahi wallahi dama toog yëg sama bopp ci yu bare yoo xam ne dama ko daan def avant te man ci dëkk boobu laa dëkk mais aw ma fa kër. alhamdulilah. billahi wallahi alhamdulilah man li may wax ni barki alxuraan karim yàlla rek laa ci jël seede mais barki alxuraan karim bi ma demee ba toog jàngataat ko laa xam ne man mii barki ci ay couleurs yi kese ci laa nekk ci ay tonteur yi ay yu kenn xamul ci laa nekk. yàlla moo la musal. billahi say laaj dama ko daan def yow Ousmane Cissé te mu nekk Italie. chaque jour dama leen a seetlu ci kii bi quoi ci Facebook bi nii live bi ngeen def par samedi nii. xam nga ba si parce que man jàng naa quoi jàng naa nii mën naa lire arabe donc mais dégg ma rami mën naa ko lire jàng na tamit français parce que man jàng naa al azar laa nekkoon bu nekk Ndaam foofu noonu jàng naa presque 5 ans. ok. exactement. mais bi ma demee ba toog concentré wu si seen live bi di gëstu. di julli maanaam di jéem a sellal quoi sama diggante ak sama borom. laa xam ne yu bare ba nit ñaa ngi koy demee perte temps la barki alxuraan karim billahi wallahi man boo gisee ma yàgg ci live bi di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi